gannaaw bi nu sante borom bi seede kenn ki mu doon kenn moom borom bi di seede ne Muhammad jaamam la ndawam la julleem ak sëlmalam yal na tabbi ci moom ak i ñoñam ak i sahabaam ak liggéeykatam bu tedd bi ak képp ku roy sunnaam ba bés penc mbokki julli di sunu xutba bee jàll waxoon nañ ci ne njàngum kese jàng ak njàngaleem kese mu àndula ko jikko ak yar amul benn solo amul njariñ faaw ñu boole ci yar faaw ñu boolente jëflante bu rafet jëflante bu rafet lislaam da koo fàttewut ci sa digganteeg sa boroom ci sa digganteeg sa dëkkandoo yi ci sa digganteeg nit ñépp nu xam ne yàlla bindul nit ñi bàyyi leen rek boyal leen ni baahima yi lu leen neex def waaye daf noo bind wàcce ab téere wala wàcce ay téere digle ne nañ ko jaamu te jaamoo ko nii digle ñu sàmmoonteeg aqi doomu aadama yi nga xam ne am nañu àq ci ñun wax ne yéen ñi nga xam ne ñu am doole ngeen da ngeen di suufeel seen bopp ci ñi néew doole wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax fat janaahaka lil muminin dellu wax yàlla moom pour nit ñi fonkante wax ne képp koo xam ne dangaa rey benn bakkan wala nga lekk ci kaw suuf di yàq mi ngi mel ni rey nga ñëpp kon ndekete xeeb benn bakkan dong rek ëpp naa def di ko rey yàlla ne ku rey benn bakkan mel na ni rey nga ñëpp waaye ku dundal benn bakkan rek nun mel dundal nga ñëpp dundal nag mooy ngay defar ci kaw suuf si lépp lu baax nga di ko def mel na ni kon yaa ngi dundal adduna bi ci lu kaw lu baax yàlla na nu yàlla déggloo aaye bi moom mu wax ne kon nag ndax du nu mën a soppi jotul nu soppi li nu nekkoon ci diiru jamono bu yàgg diiru jamono bu yàgg dañ doon dund ci ak lëndëm defe ne ñun ñu ngi dox ci yoon wu jub waaye jékki-jékki rek bett ñu bés bu nekk am ñu luy bett loo xam ne day weddi loolu ñu defe ne woon ne noona la loola bett ñu weddi ko rawatina nag muy jóge ci réew yu mag yi ci dañuy jékki-jékki rek tëral dara loo xam ne kenn du ci mën a ñàkk kenn du ci mën a mucc waaw loolu su fekkee dafa am nun julli ñi ndax dañuy toog rek di xoolee mooy ñoom dañuy def fard amrul waaqi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon jullit ñi dajaloo doon benn mu wax ne jullit yi dañoo war a mel ni ki tabax ni birig bii di fatte beneen birig bi noonu la ñu war a mel waaye waruñoo teqalikoo yashuddu ba'dahu ba'dan bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa daal di dajale ay baaraama wa shabbaka bayna asaabi'i léegi jullit ñi teqalikoo nañu ci ay gis-gis ñenn ñi sax ay gis-gis yuy réeral la ñu yore bu ñu waxee araa mudallila la ñuy yore gis-gis yu baaxul ñenn ñi dëppoog ñi nga xam ne duñu ay jullit gis-gis waaw kon jullit ñi xam ngeen ne tasaaroo nañ te yàlla wax ne nañoo war a booloo te islaam bàyyiwul dara diiney maandu la diiney tegu ci yoon la ba nga xam ne bàyyiwul sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lislaam yow mi nekk ci marché bi yow mi nekk ci jàkka ji yow mi nekk ci télé bi di dox ci télé bi am ay nit ñu bari loolu sax lislaam bàyyi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp koo xam ne dangaa romb ci suñ jàkka maanaam dugg nga ci jàkka ji wala sax nga dem marché fekk yaa ngi yor benn fit bu njëkk arab yi bu ñuy dem dañuy gàddoo seen fit wala ñu gàddoo seen jaasi léeg-léeg nga tax waa joo xam ne day sant nangam rek day waaxu rek moom léeg-léeg mbarum jaasi bi ne tëll kenn dal ko mu ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ci yorati lu demee noonu téyel catul jaasi la wala téyel catul mbarum fitga ngir mu bañ a dal kenn ci jullit ñi ndax saa bu ko dalee rek yore nga àq ju rëy saa boo ko ci gaañee rek yore nga àq ju rëy da ngay dox ci marché bari kenn ne la tël wala ngay dox ci mbedd mi ku la ëpp doole ne la tël du la wax sax baal ma wala mu ne ma jéggul daal di dem yoonam waaye bu jàngoon hadis bi du ko def kon ñun jullit ñi war nañoo xoolaat suñu bopp bu baax a baax léegi jullit ñi du ñu faale ku ñuy xaritool moo ne l'islam da leen dénk koo xam ne war nañoo xaritoog moom
duñu faale ku ñuy defal taxaaluf mooy doon ngeen signenti ay accord yoo xam ne yi bu ëllëgee kii bu dee xeex kii jàppale ko kii waaw ndax ab jullit war naa jàppale ab yéefar bu dee xeex ndax ab jullit war na moroomum jullitam di xeex loo xam ne loolu islaam la muy jóg di jàppale noonu ba kon xam ngeen ne jullit ñi jeng nañu waaw li ñu gis ci diggante Iran ak Amérique daan nañ ko fi wax gëj naa koo tudd bu yàgg waaw boobu ñu ngi taawil mu faadaan ñu nga naan waxtaan gis nga xeex yépp rek ci waxtaan lay mujj te waa Iran yàlla yokku leen bu baax a baax dimbali nañu lislaam ndax seen sarte ñu tegoon jaar nañ ci terewul waa ji noonu moom dana la gaw dana la def yoo xam ne da nga wàcc waaye terewul am na noo xam ne buñ ko defoon dem ci seen biir jàpp kilifa yi tëj leen walaay julli ñi daañ doyadi waaye ba léegi accord yu signante la ñu def yu wér yoo xam ne ku ci nekk da nga koy bàyyi ci jàmmam kon loolu rek doy na ndam ci jullit ñi ñaari réew yi ëpp doole di la song di def mu jëwuñu fenn lu dul ngeen toog ci table waxtaan kon xeex yépp ci waxtaan lay mujj kon war jullit ñi war nañoo xam seen bopp ba delluwaat ci ne saxaaba ya doon yore am réew ci maandu ak justice yu baax atte bu baax nga xam ne bu atte masaana jóg bu kilifa gi attee rek dañuy xam ne dañu laa ilaha illallah allahu akbar lépp jub la waaw moytu fawda ak topp bànneex loolu su amee rek mooy waral xeex yeeg jàdd yoo xam ne jaarul yoon moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne misaalum jullit ñi moo leen koy misaal ñu way gëm ñi ci nañu war a ànde ni ñu war a bëggantee ni ñu war a ñeewantee dañoo mel ni benn yaram gis nga ba mu waxee fee tabax fii dafa wax ne dañoo war a mel ni benn yaram nee na wenn yaram wi su ci ab cër dee metti yépp koy yëg xanaa yonent bi sallallahu jàng la foofu kon yow sa mbokkum jullit ma ne ca penku ak ma ne ca sowu lu ko dal war nga koo mën a yëg waaye waroo sàggan sa yoon du ci ne te loolu moo bari léegi wala sax nga am gis-gis boo xam ne da nga naan ah man sama yoon newu ci wala moo tooñ wala moo def nanga te ab jullit du tooñ waaw kon damay laaj ba xam loolu jullit ñi ngi ci wala déet waaye tontu bi de mooy déedéet te yonent bi sallallahu am na beneen xadis boo xam ne jullit mooy mbokkum jullit waru koo wor waru koo fen waru koo gàcceel daal di wax ne jullit bu nekk ak moroom ja deram araam na ci moom alalam araam na ci moom deretam araam ci moom ba mu ko waxee daal di jël baaraam bi féetale ko ci dënd bi daal ne ragal yàllaa ngi fii nag ragal yàllaa ngi fii mooy lim ci jublu ci xol la rek daal di wax ne doy na rek ci ak mbon nga xool sa mbokkum jullit xeeb ko ak nu mën a doon yéen sallallahu alayhi wasallam doy na ci ak mbon nga xool sa mbokkum jullit xeeb ko kon loolu lépp nañ ko yóbbuloo mbokki jullit yi te ñu xam ne dugg nañ at mu yees ñu ngi ciy naan sunu borom mu defal ñu ci jàmm defal ñu ci tawfiix defal ñu ci gudd fan di ko ci ñaan mu defal ñu ci ragal yàlla ak fegu weer wi daf ñuy fàttali kilifa gu mag mooy Cheikh Abdul Qadir Mbacké yàlla na yàlla yokk leeram bu baax a baax a baax ñi daan jullee ci gannaawam xam nañu lañ daan yëg su at mi jotee ba ñu taxawaat fii di ko fàttaliku am na leneen lu ñuy yëgaat ci moom waaw daana def lu réere ci nit ñi waaye lu ko waral mooy li mu melowoo dafa feeñ ci jëmmam istiqaama boobu dafa feeñ ci jëmmam ba bi nga xamee ne bi mu nekkee xalifa sax dafa feeñ ci jëmmam daa mel ni sax dafa daal di doyal rek dem yoonam ndax xam ne mënut a def lanteeg gaa yi mënut a jëf lanteeg ñoom yal na yàlla yokk leeram yal na ko yàlla fay mbokki julli ñu xam ne tooñ baaxul yàlla da ko araamal ci boppam wax ne araamal naa ko ci sam bopp kon bu leen tooñante kon nañ moytu wax ji dégg naa ak nangam nañ koy moytu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii tooñ de na ko wóor ne du jàll yowmal qiyaam lu dul dana fay kam tooñ daal di koy misaal ci gàtt bu am béjjën yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu keroogee gàtt bi am béjjën dana fayu ci ba amul ween bi amul ween béjjën dana fayu ci ba am béjjën ndax da koo mënoon rek mbëkk ko loolu rek ci maandug yàlla rek sëriñ bi moo tax way na ko ci benn téeréem ma ngay wax ne yéen ñi nga xam ne am ngeen xel sëriñ bi da loolu lay njëkk a wax yéen ñi am xel lay waxal de wa abaw li anfusikum ya aqiluun maa radiyal mufallasun alxaasirun yéen bañal leen seen bopp ñi nga xam ne bu ëllëgee la ñu dajale woon ci lu baax lépp dañ koy saisir mufallas mooy saisir
liñ daan def nga ameel nit bor wala nga ameel nguur gi bor mayoo koo fay mu ñëw sa kër jël la lu toll noonu saisir la ko mu fallas sëñ bi di ko wax ne mu ne mooy ñi nga xam ne seen dund yëpp dañ koo tooñ ci dañ ko dund ci mooy yaa ngi naan na maa ngi topp yàlla waaye yaa ngi tooñ sëñ bi nee na bu ëllëgee na nga yéem seeni jooy yowmal qiyaam ak ay yeddeel ñu ne ko sëñ bi loolu mooy lan noonu koy misaale mu ne mooy bu ëllëgee nit ki day ñëw ñu xool koor gi mu baax ñu xool jokk mbokk gi mu baax ñu xool julli gi mu baax ñu xool dem makka gi mu baax ñu xool omra yi mu baax ñu xool azaka yi mu baax te kooku yëpp day perte sëriñ bi ne day perte ñu ne kon sax mu ne daa tegoon ci deru kii lu jaaduwul alali kii mu lekk bakkan bii mu ray ko sëriñ bi loolu la wax de lakinahu qatafa hada wa akala maalan li hada wa li nafsin za qatal ñu ne kon suñu def sëñ bi ne la mu defoon lépp nag ñu nangu ko de ko delloo ñi nga xam ne ñoom la tooñoon tooñ googu yal na nu yàlla musal ci loolu maanaam nga ñëw ak xaalis bu bari teg ko nii ñu ne ana diw mu ne waaye am wala tooñoon ana diw di ko joxe ba nga jeexal tàkk noonu la ko sëñ misaale koor gaag julli gaag añ màkka gaag lépp da nga daan tooñ rek ñu jël lépp joxe ko ñu ne sëñ bi nu muy def ñu ne bu desee ñi mu tooñoon ñu jël seen bakkaar sëfal ko yàlla na nu yàlla musal ci loolu sëfal ko ba mu dee ba mu dis gann ba nga xam ne du seeti dara ñu ommat ko jëme sawara wal iyaazu billah kon yàlla na nu yàlla musal ci tooñ gi nag bari na lool de sëñ bi nii la wax ne kaza naqalnaahu an rais lim ci julu mooy laxdari yu téere boobu alaaji Maalik wormaal la ko ñu fi ñëpp wormaal la ay seeni wax te sëñ bi lu mu toxal rek ci daam du ko bindi ci neen lu mu bind rek noonu la nañ ko gëmee noonu te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku tooñ nit lu toll ni sibra ci suufam nga nangu ko lu toll ni sibra ci suufam nga nangu ko bu ëllëgee yowmal qiyaam daañ lay yéen juróom-ñaari suuf yëpp yal na yàlla musal ci tooñ yal na yàlla fekke lawaat at mi kullu amin wa antum bi xayr yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin